mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan nag Bombardier ñu jël 1% du cachet mu bëriwaat Gris Bordeaux ñu dag 1%, c'est du n'importe quoi. loolu ñun on a des copains assureurs dañuy dem di leen seeti ñu ñuy expliquer loolu nag waxtaan nañ ci nee na dañ ko revoiraat xoolaat ko ñu ngi leen di xaar ci loolu. tudd nga ko. Gris Bordeaux bëri na Balla Gaye tey jii ñu wax Gris Bordeaux même pas 2 semaines Gris Bordeaux amaat combat te ñu bëri non Gris waratul bëri loolu lan la. non loolu du dara mooy lamb amateur. fii daanu ak daanoo fi yem nekk da ngay daan wala ñu daan la wala match nul fii bëri na fi mbër yu daan. te yàlla xam ne bu ñu xefee mën nañ toog 5 ans du ñu bëre parce que nañu daanee moo sof nit ñi manière bi man damay dem keroog ca làmb ja gëmuma ni danaa daanu parce que war naa fu fulla gu ma yàlla waaye may ndam mais ndam yàlla koy joxe. war naa fu fulla ak fayda yàgg naa bëri ay combat di daan te coono gi ma daj ca làmb ji daju ma ko kon yàlla moo bañ waaye nag Sénégal gi yëpp xam nañ ni bu nekkoon fulla ak fayda. war naa ko ci làmb ja yàlla kay moom ma joxul chance waxoon ni ndam lii Balla Gaye koy jël boo ko doon dóor ba keroog muy génn stade bi doo ko daan mais loolu tey Sénégal gi ñoo ko approuvé ñoo ko gis moo wane mu jóge ci combat semaine jotul mu amaat combat amaana tey boo demee ci làmb di bañ daanu wala nga nekk fa di def ay calcul ba yàlla def tey nga daan ak na ngay daanee soof ñëpp amaana tey mooy tax tey mën ngaa toog 5 ans doo bëree. dernière question bi nga bëree ba pare am na ñu bokk ci écurie Fass supporters yeeg yooyu non nanu jox sunu sabadoor. na génn sunu sabadoor man bi may ñëw ci làmb ji Gris Bordeaux laa tudd. Gris Bordeaux tout court soluma sabadoor man bi may ñëw ci làmb ji Gris ngay dégg lu ci waay ñambaas nag maa ci bokk mais man li am importance ci man mooy dama am loo xam ne tey dama ko ñëw. fekk ko ci Fass war a jël flambeau bi Fass bi ñëpp demee man maa fa ne Zallo bi ñu quitté Fass ñëpp dem ànd ak moom man nekk booy bu ndaw Fass yàlla dafa dogal lépp lu ma fa am rek mérite la parce que bi affaire yi méttee kenn new fa man maa fa nekk gunge suma mag Moustapha Gueye nekk ci ginnaawam nag nekk aide de camp am nekk ci wetam bu yàlla dogalee nag man nekk ci làmb ji téye flambeau bi di xam naa li ma téye lu dis la mais nag tey sport performance moo fi am ak contre performance mais li am importance mooy xam naa li ma téye te incha allahu rabbi ma sañoon ñëpp jàpp amul paate amul duudu amul ablaay ñu ànd ci dëgg parce que dëgg rek la yàlla bëgg. am na ñu ne Fass day exploser. Fass mënul exploser Fass ku ko bëgg exploser yaay exploser mais Fass moom yàlla am na lu mu fa def Fass am na lu fa yàlla def te barki Cheikhou Tidiane nañu góorgóorlu suñu biir jàppante dak benn bloc. lu ñu bëgg ci Fass ak lépp loo xam da leen rëcc bu ñu bootoo sama ginnaaw jàppale ma lu ñu bëgg ci Fass mën naa ko indi téel jox leen. Moustapha Gueye ñëpp bu ma nee ñëpp bàyyiwuma Moustapha Gueye bàyyiwuma Abdou Ba ñooñu ñëpp c'est la famille ñooñu samay mag lañu sumay xarit lañu yéene ma lu ne ci àddina amul problème mais ay nit ñooy dëkk parfois mu am ay quelque ay lu ñàkk xam nga mais lépp lu am ci àddina dañ koy toog waxtaanee ko mais am na yoo xam ne soxlawul dëgg. parce que tamit fii ku nekk am nga possibilité pour toog ci woo internet wax ba géex mais amul importance li am importance mooy tey dañu am benn défi am champion bu nekk tête de file nekk Fass te xam nañ capacité yi Gris Bordeaux am tey pour jël flambeau écurie Fass yóbbu ko foo xam ne tey du dara méttiwul mais Fass uni Fass bloc jàppal ni parce que Fass écurie Ndakaaru la c'est Dakar Fass symbolise Ndakaaru te loolu la ñu soxla échange yi nekk suñu kanam soxlawul ay wax soxlawul ay tiraillement kii naan mën a amul importance li am importance mooy tout le monde se réunit derrière Gris tey li ñu soxla ci couronne li ñu soxla ci ay résultats Gris Bordeaux xam na fu muy jaar xam nañ ay capacité Gris Bordeaux xam nañ Gris Bordeaux temps yi nekk ci moom. nga wax lan Ama Baldé. moo Ama Baldé bon rakk la dama koy bàyyi wax ji ba man gérer jëf bi. mais looy promettre supporters yi. prometteur mooy résultat immédiat. parce que loolu la man je peux kon dara du yomb. non résultat parce que sama rakk laay bëreel da nga koy bàyyi wax ji. yow nga mag nga. Mbaye Gueye ta manque. ah Mbaye Gueye manqué na. non mais sama père mënu ma manqué. Mbaye Gueye non mënu ma bañ a manqué Mbaye Gueye mënu ma bañ a manqué parce que li muy symboliser ak li muy def ci man sama diggante moom yàlla moo ko xam
waaw à chaque fois maa ngi koy bàyyi xel ci lépp nag waaw maa ngi koy bàyyi xel ci lépp parce que am na foo xam ne dafa ma mës a wax ni yow fii nga war a yegg ci làmb te yegg gum fa ci làmb kon boog maa ngi koy sóoraale te fa mu tëdd ma nga jàkkaarloog ñun du ñu xool parce que nag aji dem yi ñoom ñëpp ñu ngi yow suñu bët du ñu xool kon ça veut dire que tey maa ngi koy sóoraale ci lépp nag di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fa mu nekk yàlla na ko ay yiw fekk ak moroomam nawlam yi mu fa nekk yu mel ni Double Less ay Balla Gueye numéro 1 ñoom booy bambara kii nu mu tudd mbër mu yaru bi dëkk Géejawaay Mor Fadam xam nga ma yor Fall suñu papa yooyu yëpp yàlla na yàlla xare aljana di wax ni Sénégal jàmm rek mu fi am war a am te nag nit ñi ni ñuy yéenante jàmm te gis nga Bécaye sama papa dama yàgg dégg muy wax ñaari wax saa yu ma nit mësee def lu ma naqari dama ñëw toog di wax ak moom mu ne ma Ibrahima nit ku la mënul tere def lu baax mënul laa tere am lu baax na nit ñi di tàmm di defante lu baax Bécaye nit boo xam ne mënu laa wañ sa loxo bi ne la bul defati lu baax mënu la tere bañ a am lu baax kon nit ñi nañuy def lu baax pour am lu baax kuy def lu baax mënoo bañ a am lu baax te man barke Cheikhou Tidiane ci def lu baax laa dëkk yàlla nañu yàlla xiir ci def lu baax ci barke Alxuraan. mais Tapha Gueye mën nañu xaar mu encadré Gris. Tapha Gueye encadré Gris Bordeaux Tapha Gueye c'est Gris Bordeaux Tapha Gueye Gris Bordeaux mën nañu am ay quelques loolu fu mu am yow des fois sa papa. mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan